Kylian Mobutu Mobutu xam nga Kylian yow sa diggante ak yàlla Kylian soxlawul conseil ay conseil en communication nañu wax dëgg rek Kylian ñi muy fay ñii yëpp dafa baax di leen fay rek mais Kylian mën na defal lépp boppam. Kylian musul toog conférence de presse journaliste piège musul wax keroog bi muy ñëw téene xam na ne waa Paraguay dañ koo bëgg a saaf-saafe xam na ko maanaam Kylian bopp bi moo mbong Kylian imagine Kylian dem na ba am 27 ans ki muy nekkal ni mooy deuxième gi la kon xam nga ne Kylian ku doy waar la Kylian ku xam boppam la Kylian c'est un leader né moo fi taxaw ne ne me parle pas d'âge si tu me parles d'âge triplé fii nag si tu me parles d'âge ay waay yéenam leen xale yi lekkatuñu naanatuñu waaw loolu la xam naa ñun ñoo lekk Kylian c'est un leader né nga nangu ko nga bañ ko Kylian c'est